بسم الله الرحمن الرحيم. حديث جرم بن البي في تير متن الأربعين عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. حديث بو أم solo lool buy leeral lu am solo loo xam ne nit ki war na ne mel mooy jullit bi dafa war a sàmm mooy lépp loo xam ne da koy dugal loo sikk sàkk ci diineem war na ko moytu. muy nag lu naqaree mucc loo xamante ni jamono ji ñu bare bare dañ ci tàbbi, ñenn ñi ngir bakkan, ñenn ñi ngi di ci tàbbi rek ngir bakkan rek topp sa bakkan. mooy nee na Nu'maan mii nee na dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne li dagan day leer na ku ne xam na ko, li yàlla daganal leer na nañ ñi, li yàlla araamal it wal iyaazu billah leer na nañ ñi. waaye nag diggante lu dagan ak lu araam am na ay mbir mustabihaatin yu lënt yoo xam ne ñu bare bari xàmmewuñ ko. masaa'il yi nga xam ne lënt na lool, boo ko seetloo sax lu bari ci nit ñi moom lañ lay laaj léeg-léegi, ñenn ñi boog moom la ñuy def wala ñu daganal ko. mbir moo xam ne lënt na ndax am na ay ribaag amu ci nga fexe ba dugg ci. mbir mu lënt loo xamante ne ndax laal na ci sobeem amu ci nga def ko. mbir mu lënt loo xam ne jël aqi nit wala nangam am na cam déet nga def ko. mbir mu lënt lool moo xam ne léeg-léegi wóor na la sa diggante yàlla lii lu ñàkk dagan am na ci muy ci wàllu sëy wala yu mel noonu la, yooyu bari na. kon nag nee na li dagan bari na, li araamit noonu ku ne xam na ko, waaye nag am na lu lënt lu nekk ci diggante bi. ni ñu def ak lu lënt loolu, fa man ittaqa shubuhaati istabraa li diinihi wa ardihi, ku bëgg sa diine mucc sa der mucc mooy te nekkul yu lënt yooyu. ndax kat wa man waqa ku tàbbi ci yu lënt yooyu yaa ku tàbbi ci lu araam yéen a yem. moog rek comme ni mu ko misaale ka raa'i yar'a xawla al-xima yushiku an yarta'a fihi, mi ngi mel nag ab sàmm buñ doon sàmmloo di ko sàmmloo ci wetu benn forêt, mooy xima mooy fu ñu tere foo xam ne kenn waru faa dugg, ab ñàkk ne ko fii kenn waru fee dugg, ku fi dugg nag nangam ak nangam ak nangam. kooku nag yushiku an yarta'a fihi mu dem di gaaw dem ba jege nar faa tàbbi, nar caa lekk. xam ngeen loolu bu ko defee rek musiba la. bu ca tàbbee moom ak fiir la, xam ngeen ne soo yàlla daañu ko jàpp def ko ni ku dugg ci forêt jàmbur. mu gën a leeralaat loolu ci misaal ne ala wa inna li kulli malikin ximaan, buur boo gis am na ximaa, mooy am na baaraas bu mu teg boo xam ne bëggul kenn jéggi ko. yàlla nag li nga xam ne mooy baaraasam li nga xam ne bëggul kenn jéggi ko mooy maxaarimoo yu araam yi. mu ne ngeen xam ne yaram li muy rëy rëy am na benn lumbu, am na dog bu ci nekk woo xam ne su baaxee lépp baax na, waaye su bonee lépp bon na. loolu nag mooy xol. kon xol am na solo ci nit lool, comme ni ko sëñ bi waxee ci yenn téere yi rek: al qalbu kal maliki fil a'daa'i mahma tamil yamil ma ibtidaa'i. kon leeral nañu ci mujj yi ne nit ki ab xolam moo am solo. xol su baaxee rek lépp baax na, waaye su bonee wal iyaazu billahi taala moo ëpp solo ci. kon nit ñi nañ bàyyi xel li dagan ku ne xam na ko, lekk yi dagan ak naan yi dagan ak takk soxna ak yu mel noonu. yu araam yi njaaloo wal iyaazu billahi taala, naan sàngara, sàcc, yu bon yooyu ku ne xam na ko. yu lënt yi nga xam ne nag kenn xamut lu mu doon, nga xëy lënt na la tuuti nga xam ne ñëpp xamuñ ko, am nañu ko xam xëy na ulama yi manes na ko xam, ulama yi mën nañ ko xam, danañ ko xam ci nas léeg-léegi, danañ ko xam ci xiyaas ko, danañ ko xam ci méngale ko lu mu bokkal, danañ ko xam ci ijtihaad ci ulama yi nga xam ne àgg nañ ma ci ijtihaad, àgg nañ ci daraja ijtihaad. bu fekkee nag loo ku bokkul ci ñooñu nag mbir moo xam ne xamoo ndax dagan naam kiiwut ci amoo ku la koo ko mën a laaj, teel kon tey ci bu ci tàbbi, boo ci tàbbi yàq ko def lu bon ñooy am. yomb na loolu la nit ki léeg-léeg mu dal ko ci alalam, fexe ba sa alal daje jaxasoog dara ci riba ak xeeti yu dagan yoo xamante ni wóor na la bàyyi baaxut, day yàq, day jur leneen ak yu mel noonu. kon nañ ko moytandiku ci fépp nag la lii mën a nekkee. waaye ku ci nekk rek lii yaa ci sa sëriñu bopp, war ngaa xam ni nga ci war a mën a atte sa bopp. nit ki daal lu leerut ci moom amul ku ko ci mën a atte cam sikk sàkk ci na mu nar ko andi loo soos na ko bàyyi. daanaka rek loolu mooy xadis bi. wa billahi taala tawfiq.